bari lii lan moo tax Wally heure bu jëlee événement wax yi bari ñii naan dina fees ñii naan du fees ñii di ko taxé de tous les noms d'oiseaux. waaw loolu nag xam nga boo xoolee sant yàlla la parce que am na ñoo xam ne buñ sañoon am ku wax ci ñoom mais comme que yàlla dogal na moom organisé wul xam nga Wally yàlla dafa dogal mu niroog Ousmane Sonko même kuy lekk xaal sax bu sa xaal waddee da ngay jàpp ni Wally la wala Ousmane Sonko kuy naan ataaya bu sa ataaya waddee tuuru nga jàppee ko Wally wala laay wala Ousmane Sonko xam nga danoo weex dunq waaw mais weex dunq bi daa mel ni nag jig na leen waaw. weex dunq bi jig na leen mais Adidas Arena ñu gis ci level boo xamante ni bu garaaw la famille Subatel musique ñëw accompagner ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck Matar Diop Sidi Diop mu doon loo xamante ni sénégalais yëpp ko rafetlu maanaam showbiz bokk nañ day bokk nañ bàyyi. waaw c'était cool ah parce que man ku xool loolu dina xam ni man sama ndam la parce que loolu la yàgg bëgg kon nag bu amee du ma def lu dul kontaan ci feer ci parce que tamit xam nga ànd ak Wally daa jafewul waaw parce que xale la mais xale bu baax la Matar Diop geste bi mu def geste bu rëy la yëkkati ay koppar jox ko yëkkati ay yére jox ko jëndal waa Subatel genn wàll gépp bi artiste am dem fa Sidi Diop toj ko c'était cool Sénégal moo gagné yaa Wally ak Sidi sur scène nga sentir complicité boobu noonu. mais loolu leneen la parce que man xam nga yàlla dogal na maa ngi woon Sénégal di ko suivre mais dama fier parce que da ngay xam ni Wally Baye Fall la nitu kase la xam ni Sidi Baye Fall la nitu kase la c'était cool waaw. coow li bari ci diggante ñaari fecckat ya fa nekkoon Ndeye Ndiaye ak Awa sénégalais yu bari ne loolu du seen cër ba ma ciy dégg sax ñun dañ leen a mise à pied bi nga déggee coow li est-ce que woo nga leen en tant que frère xamal leen ni lii du seen cër. waaw pour dire vrai woowuma leen parce que man ak ñoom amuñu affinité woote. waaw yàlla dafa dogal nag comme que Ndeye Ndiaye Banaya la ak Awa Banaya ñu bokk seen Banaya jàpp ma ni woon war nañ jote ndax ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk li ñuy def ñoom ñoo bokk ki leen yaatal muy Wally kon war nañ ko mën a def mu rafet ku ci nekk jël sa wërsëg dem yóbbul sa njaboot. mise à pied bi ñu ci wax dëgg la. waaw wóoruma nag pour dire vrai mais bu amee logique na nag wóoruma mais bu amee logique na parce que nag ay xale bu fekkee da nga nekk ci bërëb Wally defal leen faveur bi mu leen defal ñu bari bëgg a yéeg seen Wally yàlla dogal fu muy dem di leen yóbbaale. am ñoo xamante ni mënoon nañ dem Wally jël leen ñoom yóbbu leen la moindre des choses ak lu leen mënti metti rek ñu xool ci Wally respecté ko waaw. jërëjëf ndax semaine bii kañ moo téye yëf yi Youssou Ndour moom la way. Youssou. waaw mi yow la way. waaw wax dëgg yàlla way na ma samedi passé. fekk mu nekk kin fa di jouer Karara. yàlla dogal ma dem fa. nekk ci piste bi di fecc mu sentir ma woo ma ci kaw seenam way ma ay way rëy wax dëgg yàlla waaw. bi la Youssou Ndour waaye lan nga yëg. waaw yëg naa ni ku tàmmul di way nit tàmmul di way personne way na ma tàmmul di gis nit rek yéegalte ko ci kaw seenam tàmm ko tàmmul di way comme ni ma defal boo gisee mu xaw a def benn impact parce que tàmmuñu duñ ko faral di gis waaw léegi nag ba mu ko defee damaa sant rek xam ni nag mbiru suñu borom la et puis man artiste laa boo xamante tamit mérito naa loolu parce que man wax dëgg yàlla seen bu dul seenu jinne taxaw naa fa man en personne parce que man simbalaay def fu ne dem naa ko ci àdduna bi reenu Angleterre xam nga bu toogee ma koy simbal kon man keneen ku ma way rek daa fekk way ma jot. mais ki la daan way ak ki la way ak ñi la daan way bokkuñu relation bu yàgg ngeen am wala daf la sentir gis la. waaw du relation bu yàgg nag peut-être mbiru suñu borom la. parce que nag xam nga bu fekkee doom daf maa way papa way na wàcc na Wally way na ma Youssou way na ma kon daal man daal noo diggante papa ak doom la. Ndoura Wally Mbergane ak Lati Diop Degen Baye diggante papa ak doom la. Wally way na ma Youssou way na ma Wally gis loolu feer ci am kontante ci man mi nga xamante ni grand frère am la parce que man ku ma sigil Wally la sigil waaw. Rambo duo Papa Wally Seck ak Youssou Madjiguène Ndour
sénégalais yaa ngi koy xaar. loolu nag xam naa dama koy bàyyi ak Waly wala boog papam parce que loolu moom xam naa ni non loolu dina mel ni ba ngóor jaay mbaam ma ne nopp ya day dem njuuy naa leen incha allahu rabbi Pikine nag xam nga ki ko tëgg suñu rakk la te waa Pikine nag Waly ku ne xam na nag fa la bokk fa la bokk man mii di wax ak yow Pikine laa juddoo Dominique laa juddoo waaw kon nag c'est la banlieue qui gagne waaw après Pikine bi nag xam nga affaire yi bari na dinañ dem Thiès dinañ dem Mbacké incha allahu rabbi dinañ dem Pout dinañ dem Kaolack bu ñu fa jógee dem Gambie incha allahu rabbi suba bu soobee yàlla nag ñu ngi tëngeej incha allahu rabbi waaye en tout cas merci yéen tamit yéen journalistes yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ñaanal président Diomaye yàlla sàmm ko aar ko làq ko fa yàq yeggul yàlla féete ko gauche ak droite avant ak en arrière kaw ak suuf mook Ousmane Sonko seexu yàlla yi xanaa kon yàlla encercler na leen kon jéem ci yéen dara wóorul ñaw yàggal tey yàggal suba yàggal ginnaaw suba yàggal tey yàggal suba yàggal dem yàggal kenn yow dina tudd di ngeen bàyyi daaw di ngeen bàyyi Proval ak Degen sama waay nama ngi ci gàcce ngi sama waay bu ma tee waay dag ci jooy dag bañ di topp koy taxaj kenn yow sa personnalité mën na laa may s'il vous plaît calmez-vous am bokk ko mais yàlla ngeen fex ko subé Lat Diop da ngeen bàyyi faaw mu demee nii Abdou Aziz nee naa ko communicateur yi di boo leen tolee di leen dimbali danu lay bëgg danu lay jàpp danu lay fonk danu lay wekk te yaa nga ca loola